mu tëdd assemblée xoolal loolu day yomb maanaam pour problème bu assemblée déjà Ousmane Sonko problème mu inéligibilité amu ko. beneen bi mooy bu ñu doon indili jafe-jafe 130 députés la ñu am. xam nga am na loo xam ne doon ko réglé maanaam même bu fekkoon sax Ousmane. wul assemblée kii de parce que tamit Diomaye mën na gouverner par ordonnance. waaw voté laay wax. waxuma gouverner par ordonnance. loolu leneen la mooy nga taxaw assemblée lu fa président indi nga bloqué. loolu leneen la. loolu yaa ko def yaa ko may li tax muy gouverner par ordonnance. waaye jël loo xam ne du yoon. lan loo ko def assemblée lañ ko jaaree fa lañ ko def. fa lañ ko dindi fa lañ ko defee woon mën nañ ko faa jaar dindi ko bu fekkoon jar na. d'ailleurs sax li tax saisir ko loolu sax ci Ousmane Sonko la des. wax ko fii loolu ni ñu koy wax naan suñuy député yi nangam nangam parce que liñ jàpp mooy yoon dëkk bu ñu nekk te amul justice. loolu ñun da ngeen comprendre loolu lañ jàpp. mais dama leen di wax ne problème mu Ousmane Sonko éligibilité amul lenn lu ci gàllankoor. non kii sax wax nañ ko avocat yi ñoom loolu la ñu wax. non avocat yi bépp juriste dama lay wax. du bépp juriste de am na juriste yoo xamante ne nii des hommes de droit man j'ai écouté des hommes de droit yoo xamante ne wax nañu ma carrément non je vais pas citer de nom parce que yéen. xam nga y a des hommes de droit ak les politiciens de droit comme ni ma koy waxee. les politiciens de droit mooy ñi nga xamante ne nii par exemple. xam nga droit c'est la guerre des articles lu la arrangé rek ngay wax mais tey jii par exemple lan moo waral ma jox la exemple comme yow fi leen yow ñemewoo yow tudd benn homme de droit boo xam ne yow xam nga ko mu wax lii mu wax dama lay jox exemple non bala nga may jox exemple léegi ku la wax homme de droit yi ma lay wax ce sont des ragaluma de mais ku la wax ces hommes de droit ñëpp bëgg nañ ma leen di wax ay ci plateau bien sûr li ñu wax dëgg la yow déjà nii rek si kii nii rek si plateau yi yow Sall man nekkuma di genre man nekkuma une personne de droit mais je veux juste te dire que en matière de droit en matière de droit laajaat ko neneen ndax gis nga benn homme de droit bu taxaw publiquement ko man waxuma liñ la wax déy la ko bu wax publiquement ne la wax lii nga wax ne Ousmane Sonko mënul nekk candidat am na man j'ai suivi un juriste boo xamante ne wax na ko j'ai oublié son nom et am na bëri na juriste yu ko wax c'est que yéen mënoo ma saa yoo ma laajee ma wax la lu précis nga wax ma sànq daal ma du ma ko wax xamoo ndax bëgguñu ko wax ma ne ma indil la ne la publiquement nga naan ma waaw ba pare nag di layam ok saa wolof te dinañ toog fii ma ne la dinañ ko mën a ko wax fii non même boo ko dee wax feneen non pas feneen dinañ la ko wax fii dinañ la ko wax fii gis nga droit c'est la guerre des articles waaye c'est vrai ñenn ñi dañuy toog sax naan genre kii wu Ousmane Sonko bi fait politique la amnistie bi dàq na ko am yeneen homme de droit sànq maa ngi lay wax ci message buy wax naan tey jii par exemple si ce verdict a été effacé par la loi d'amnistie pourquoi le rabat d'arrêt a tranché mu ne bu fekkoon par exemple loi d'amnistie bi effacé na ko l'article 19 si je me trompe pas la ma jox de la loi d'amnistie dafa wax ne bépp fait bu ñu effacé dootul exister ti amatul donc kon suñu ko yóbbuwoon rabat d'arrêt daf leen di wax carrément ne lii nii amatul ba ñu koy condamné défini donc là man la guerre des articles là non pas guerre gis nga yooyu ngay nangu nag ñu lay compliquer di la def sa xel di ko yàq nangam nangam soit tant que day tàlli wala mu baax Ousmane Sonko dafa inéligible andi nañu loi d'amnistie éligible bay élire loolu am na wala am loi d'amnistie bi instant yi moo dàq lépp loo xam ba pare dama lay wax ne pour nga xam ne kooku day tàppale waa lay wax loi d'amnistie boobu bi mu amee nga ne waru ko woon a laal parce que affaire Mame Mbaye Niang mooy teemu mën a voté mooy teemu nangam ak nangam lu tax Ousmane Sonko dem voté ji présidentielle loolu benn la beneen bi mën nañu ne daa simulé waa léegi lu tax mu jiite liste xam nga kon loolu dama koy wax gis nga tàppale yi di jéem a dugal ci xelu nit ñi ay naq sa xandak ak yooyu man yéen mën ngeen ko nag parce que yéen da ngeen courtois xam nga man boo gisee sama maas bi man ceeb la man aw ma problème yi nit ñi di am gis nga man lan laa gën a bañ mooy borom xam-xam wala man mu toog ci penc bi di fen non du ma la raté bu ma la doon xam dama lay tudd ba pare wax la fu mu yem neex foo dem mu nangam mais Sawla mu jiite li si tontu man laaj naa ko loolu mu ne ma période boobu xam nga dugaloon nañ fi recours contre Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ñu ne recours bi c'est irrecevable pourquoi parce que ña ko waroon dugaluñu ko l'intérieur moom moo ko waroon dugal te dugalu ko loolu moo waral ñu bàyyi Ousmane Sonko dem parce que ministre de l'intérieur moo waroon contester affaire bi def ko loolu la ma tontu te loolu c'est léegi xam nga léegi foofu même bu la ko waxee ci loolu ñi nga xam ne ñooy saytu liste ñoom ñoo la gënoon a xam ne kii bokk gis nga boo ñëwee ñoom li ñuy njëkk a xool mooy ndax kii am na casier judiciaire wala déet te casier judiciaire Ousmane Sonko moo ko tee
kon bi mu ñëwaatee xool nañ ko amul li tax nit ñi di jël seen ay casier judiciaire booy nekk député dañ lay laaj casier judiciaire n'est-ce pas période bu Barthélémy Dias non waxaguma waxi Bart dama lay wax ne pour nga joolewaat kooku ay tappale waaw non déglu ma li ma lay wax kay danga ma déglu ma wax la ko mooy man Saa Wolof xam nga naroon na maa déposé député man maa jékki-jékki bàyyi yow non man maa ne 100 personnes yi naan Touba 150 personnes Dakar 180 personnes ndar nangama ma ne dama koy yombalal Ousmane ma lay wax foofu ne man damaa wuti du carte d'identité rek ngay yóbbu da ngay yóbbuwaale sa casier judiciaire Ousmane Sonko lu tax Ousmane doon ko yóbbaale ñooñu daal koy jël dugal ko ci biir nañ bàyyi tappale mais Bart tamit de non waxuma waxu Bart après bañu ko déedéet non waxu Bart leneen la waxu Bart beneen cas de figure bu bokkut ak lii ñuy wax xam nga tey yéen yàlla xam na ne man tey bu ma waxoon dara fii te dindiwoo ko nit ñi dañuy jàpp ne dëgg la ay jamono lu ñu daan wax ci journal laa ko lire ci télé laa ko dégg parce que yéenay nopp askan wi yéenay bëtam yéenay dafa am yoo xam ne nii bu dee ñëw du jàll keroog rek maa ngi gis benn waay bu ngeen xaw ma lu mu waxati ba ma leen koy maa ngi commentaire yi metti xam nga nit du nax boppam maanaam même yow bu la neexee nga xam ne yow politiquement da nga far mais am na ci loo xam ne bu loolu kenn defal man damaa jàpp ne waruma xool weddi sama bopp quoi wala ma dem tey sama njaboot gis ma xam ne man li ma doon wax ma dëgg loolu nit ñi dañ gis nga politique du yëfu jaar du yëfu baadoo sànq dama dégg si côté loi d'amnistie boobu ngay doon wax actuellement dama gis yenn ci ay juristes yoo xam si ni wala sax ñenn ñoo xam si ni ay partisans de Ousmane Sonko la dañuy wax que ni loi d'amnistie bi effacé na lii lu jëm ci wàllum éligibilité Ousmane Sonko donc kon côté boobu amatul lenn luñ fay wax su fekkee jumuma mais j'ai pas bien compris n'est-ce pas démb ñoom ñi tey ñi mbubboo lam loi d'amnistie bi am na si ñoo xam si ni dañ ko bañoon man loolu moo ma jaaxal parce que moom mosul nangu loi mais man damay gisaat ñoo xam si ni dañ koo jël may nag foofu voilà man foofu bëgg naa mu leer parce que noonu la bañ a woon loi d'amnistie bañ koy voté nii wii nii noonu lañ taxawee woon voilà man loolu kay mooy sama loi d'amnistie waaw dañ leen ko andi ñu ne leen ndax crime de sang yi da ci bokk oui mujj ne leen sax ca commission yooyu ñu ne leen téere Ousmane mel ni da leen a xam wax leen ci kaso bi ne leen bu ci crime de sang yi bokkee bu leen ko voté loolu mooy wax ci biñ ñëwee ci mbir bi Aïssata Tall Sall di wax c'est des Français c'est limpide maanaam nangam ak nangam wane ci la bokk ñu ne voté wuñu réer la ci la wax kon ne dañ ko cee génne yow waa Pastef bi ñu nekkoon ci kaso bi oui danga leen a fenal dugal leen ray ñu fee yooyu nga xam ne kenn waru ci wanal te loolu ma lay wax ne loi boobu li tax ñu mën leen a jàppe terroriste mën leen a jàppale loi bu ñu voté 2021 transformé tey waa APR ñun bu ñu neexoon tey ñun saa yu gars yi defee dajaloo mooy biñ dajaloo feere dañuy contre suñu mitin wala nangam ñu fekk leen fa jàpp leen jiiñ leen terroriste te loi daf ñu koy may mais yooyu yi fi tappale la léegi nag ñooñu yow yaa leen jàppoon soo xëyee war leen a génne ndax ñooñu dañuy taxaw di opposé duñu opposé mais biñ xamee ne maanaam crime de sang yi da cee bokk ñu ne bokkuñ ci ñan ñoo ko voté waa APR 183 députés plus 25 PDS léegi yow waa Pastef voté wuñu yow nga taxaw ne di leen bëgg di leen xaseloo te ñoom biñ leen di jàpp ñoom lañ jàpp wala dañoo war a des ci kaso bi dee ci kaso bi non diñ ko def Ousmane Sonko bi mu génnee dane la waxtaan am nañ teg ci ne ñetti point d'accord ci benn waaw d'accord yegg na ci pour ñu dàq nangam pour man ma bokk ma ne leen sama candidature du motif merci beaucoup léegi pourquoi kon Amadou Ba bëggoon ko interpréter parce que foofu dañ doon wax que ni crime de sang yi da ci bokk moo tax ñu bëgg koo interpréter ñu yegg ñu dàq leen ni leen amul crime de sang bu ci bokk mais jusqu'à maintenant man li ma mënul comprendre mooy benn côté bi damay gis ñu bokk Pastef jël loi d'amnistie bi parce que foofu arrangé na leen di ko mbubboo beneen côté bi l'affaire des martyrs là ñu war koo abroger totalement pour justice mën a am foofu ñu ne non duñ ko abroger mais est-ce qu'on peut pas on peut vouloir une chose et son contraire ci cas bi lenn képp nga bëgg muy martyr yi maanaam ñi leen rey ñu xam leen waaw képp lañ bëgg amul leneen luñ bëgg léegi nag foofu foog ngeen abroger ko kon pour mën a am kay léegi buñ ko abroger nag ñooñu dañuy rëcc foofu mooy mbir bi loolu lañ la waxoon may ma tuuti rek dafa am lu ñuy wax loi Pile 12 loi Pile 12 saa yoo amee dafay profiter
détenu bi maanaam ki fa nekk mooy li gën a woyof mën naa la ko andil rek ba ci Cheikh Yérim ñi dañ ko àtte woon viol tëj ko yaakaar naa 7 at viol bu ma gëmut parce que man moom loolu lu ma koy jéppi loolu nangu waaye moom bi mu nekkee ci kaso bi war a tëdd penam ci lañ jëlaat viol bi après criminaliser ak penu viol lan moo gën a woyof mooy mu nekk pénal mooy lim doon tëdd crime bi moo gën a rigide moo gën a diis moo tax biñ ko appliqué ci Cheikh Yérim ma nga xam ne ñu ngi ca kaso loolu la ñu wax léegi nag plus douce mooy su fekkoon ne tey xam nga léegi viol crime la xam nga Cheikh Yérim bi crime bi ñëwee biñ criminalisé viol appliqué wuñ ko moom ñe def ñam doon tëddandool ci viol waaye am na ñoo xam ne tey ñu ngi leen àtte tëdd viol crime la moom ña ngi fay tëdd buñ demoon ba mu yàgg ñu ne viol bi kat gis nañ ne biñ ko criminalisé viol bi sax maanaam rey gi dafa gën a bari mooy léegi nit day violé nit ba pare bañ mu xàmmee ko sax tax mu rey ñu ne nag nañu ko jëlewaat crime bi nañ ko ci jëlewaat indiwaat ko mu nekkaat pen xam nga bu waa plus douce lay nekk loolu bés buñ ko appliqué ca saasa ña nekkoon di tëdd di xaar 20 ans li mu war a doon maanaam bu dee 7 ans la war a yor dañuy génn bu fekkee tëdd nañ seen 7 ans léegi nag noonu la amnistie mel amnistie dañu jàpp ay nit ne dañoo def crime dañoo def ay délit ñu jàpp leen amnistie bi moo gën a woyof ñu indi loi d'amnistie ne baal nañ leen loolu moo gën a woyof léegi buñ leen baalee bañ génn sooy abrogé waat loolu tamit day nekkaat ne mooy gën a diis léegi ñoom dañuy rëcc ñi rey Babacar